asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi gis léegi nii ak fan yëpp lu tiis lu metti lu dal ci suñu mbokk yi nga xam ne dex gi dafa wal diggante Matam ba Bakel sunu xel nag dem ci ñëpp ñi nga xam ne ndox mi nangu na seeni kër, nangu na seeni liggéeyukaay, nangu seeni nelaw, nangu seeni coono. Di wax ne Sénégal gi yaatu na yaatu goo xam ne genn golo la. lu laal kenn rek war nañu laal ñun ñëpp ñu war a nag ñun ñëpp kenn ku ci ne ca na nga ko mënee ak la nga man nga def ko ngir ñooñu yëg ne wéetuñu, ndax àdduna bi moom loolu rek moo ci gën a métti. kon nag ñi ngi massawu coono ñëpp tey ñaan képp ku ci mën a dugal sa loxo nga dugal ci sa loxo ngir coono yi jeex ci saa si ak na mu gën a gaawee. ndax lii moom métti na ba fu métti àgg. ñi ngi massawu ñëpp tey fas yéene ànd ak képp kuñ mën a àndal lépp luñ mën ñu def ko ci ba jàmm dikkaat ci biir xol yi, dikkaat ci biir xel yi.